asalaamaaleykum wa rahmatullah sama gars yi maa leen di bëggee di leen kontaan bu baax a baax a baax di wax sama gars yi ne tey dama leen indil lu bees tàq muy lan canal bu bees tàq boo xam ne ñu ko tuddee suñu xalaat TV nag boo leen ko déggee nag mooy lépp loo xam ne mi ngi am ci réew mi rek da ngeen am ci xalaat mën ngeen ñëw ngeen partagé ko ak ñun moo tax ñu créé canal boo xam tuddee ko suñu xalaat TV moo xam lépp loo xam ne actualité la bi am ci réew mi moo xam lu mu mënta doon muy actualité sport bëree showbiz bi lépp dinañ ko jàllale ci scène bi ngi indi ci seen xalaat yéen ñi nga xam ne yéen a ngi koy seetaan ñu koy defee nag xaw naa neex mooy lan bu amee thème dinañ def bande annonce dugal ko ñi nga xam ne bëgg nañ cee participer mën nañ cee participer nu ñu ci participer mooy lan dañuy envoyer seen intervention ci par WhatsApp moo xam vidéo la ñuy def wala ñu def audio yónnee ñu ko WhatsApp ñun léegi suñuy def suñu émission ñi daal ko ciy boole waale kon gars yi suñu xalaat TV mi ngi noonu seen la ngeen abonné te bës cloche bi ndax buñ ci dugalee vidéo yi ngeen mën ko jot kon sama gars yi abonné leen lu bees tàq nag te fii lay amee suñu canal mooy suñu xalaat TV jërë ngeen jëf sama gars yi kon loof